cay nekk jaamu yàlla suñu borom bu waxee rek amatul xalaat amul leneen kon ñu bay ci xel di dégg suñu bopp di leen dégg te ñu maanu ci suñu diggante yi suñu borom tabaaraka wa taala moo ñu digal ñu wax ju rafet ci alquran wax na wax wulu li naasi husnaa kon booy wax ci jullit ci sa mbokk nit rek la wax sax nit wax sax jullit nit rek booy wax ci moom da nga wax ci moom wax ju rafet ndax bu fekkee yow te nga ci keneen wax ju ñaaw léegi moom est-ce que wala jëmee wax ñaaw dana ko bëgg kon comme bu ko wala jëmee wax ju ñaaw wala wala jëmee wax ju ñaaw ci nit wax bi sax nit rek war ko tax wala mën naa donc wulu qawlan ma'ruufan da ngeen di wax yoo xam ne duñu xam wa qulu qawlan sadiidan yëpp ay ndigal la yu jóge suñu borom tabaaraka wa taala mu digal ñu ñu ànd suñu diggante wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu na ngeen yéen ñëpp na ngeen ànd bokk ci lan bokk jàpp ci buumu yàlla bi muy lan muy diine l'islam te bu leen teqalikoo kon bu ñu soobee léegi ñun jullit yi mooy lan teqalikoo ak lan mu dégg ci biir suñu borom tabaaraka wa taala boo ci seen coono yi ñu dal yëpp ñu mën a jógee léegi dem nañ ba léegi jullit yi amatuñu dal lu gën a métti ponk islam bi nga xam ne juróomi ponk yi la bokk mooy aj màkk léegi ñu éliminé ko daaw aj amul ren aj amul lan moo ko gën a métti te ci min arkaanil islaam al xams walillahi ala naasi hajjul bayt man istataa ilayhi sabiila ak bu mën a xew bu fekkee feebar la war nañ jël ay matuwaay yoo xam ne lu jeexee suñuy farata bu dee aj màkk la bu dee julli mbooloo la bu dee woon koor la ak lépp luñ ci war a def war nañ jël ay matuwaay ndax bu dee suñu wàllu àdduna ñi koy jël ñi ko def ci nañ koo bëggee jël ay matuwaay fexe ba def ko ba noppi nag li nga xam ne moom la ñu yàlla sant nañu teg fële ci àll loolu fu ñu ko teg amul benn teguwaay ñu teg ci ne léegi limité koo xam ne ay at ñu ne at yi as tànn bu ci toll bu ci at dootoo aji mat loolu sunna mun islam diglewul waxul ne toll ci as sàngam doo aji mat amul benn xam-xam mënu ko indi man istataa la ku mën rek ku mën ku am téeméeri at ak ñaar ku am ñetti téeméeri at bu fekkee am nga kàttanu aji bu boobaa te mën ko bu boobaa farata la ci yow nga aji buñ la ko teree nag ña la ko teree ñooy gàllu bàkkaar ba waaye da nga xam ne bu boobaa moom am na wàcc na ci moom kon ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom am ci jamono ci li nga xam ne noonu islam yi dugal nañu ko ci ñun ci lan ci suñ diine léegi fan lañ jëm nag kootu lañ dem ba ponk l'islam yi sax yëpp ñu dugg ci beneen ndax benn ponk moom indi nañ ko daaw a benn xam kañ lay jeex yàlla bu yàgg ci julli am na fi am diir daaw diir boo xam ne diir bu yàgg boo xam ne am nañu ay weer yoo xam ne julli wuñ ci julli mbooloo wala bu jàkk ba julli wuñu wala defuñ ko nañ ko bëggee fuñ ko teg amul teguwaay mbas daana am ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu Yonent bi jàngal nañu naka lay war a def booba taxul moom ak ay sahabaam ñu lalu ci léegi def daa mun julli ci jàkkee te ñu moom jàkkee déedéet dañ doon dem ci jàkkee yi julli ji ñu moytu léegi kon mbas mi am nee nañu ñi nga xam ne ñoo am wàllu médecine wax nañu ay ndigal dañ koy def ñu jëfandikoo waaye ñoom it ñu yente seen xam-xam te bañu rek li nga xam ne ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala ñu farataal ko ci ñun ñu jëfandikoo ko li nga xam ne ko suñu borom ndigal tabaaraka wa taala li ñu solo rek mooy wuute ak ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala moo tax ko xëy ci ñun mbindeef boo xam ne ñun ñëpp kenn ñu wuute dégg sa borom suñu am ñoo xam ne ñëmu ñoo dem kër seeti sa kër moom ndax yaakaar nga ne boo ko demee bu ko daal jot bu ëllëgee bu saxatee nga ne mu ne jiw moom andi corona kon lan lañ war a dellu nañ dellu ci borom tabaaraka wa taala lii li ñu war a yóbbu mooy lan moom mu yóbbu fa mu delloo ci borom tabaaraka wa taala ñu xam ne borom bi mooy dogal lu ko neex ci jaam nit ki du dund lu mu war doon dund nit ki mënul dund lu mu war a dund kenn ku nekk ci ñun benn bés bi muy gane àdduna bu jiitu sax muy génn ci biiru yaayam boo ko yàlla bindee rek ci la bind lan la war a dund ci àdduna ak ban bés la war a faatu ak fan la war a faatoo ak fan la war a toog te loolu du jaas mukk kon nañ gëm yàlla te def ndigal si borom tabaaraka wa taala bu ñu ko defee nopp fu ñu ko def coono rek dañuy tural yàlla na yàlla defal dégg ak topp yàlla na yàlla defal dégg ak topp ñu ngi baal wax dañ ci baal xaq ñëpp di gërëm
mbooloo bi waa jàkka bi waa karsu bi ak